ñi nga xamante ne nii duñ leen dencee fii corona moo leen faat néew bi manqué na tuuti ci ay cëram bu njëkk ba dañ doon wax ni dañ doon profané bàmmeel yi léegi jotatoo dem sax ci biir fañ lay sangee ak sang néew na ca ne néew boo ko tiimee sa xel war a dem ci yàlla subhanahu wa taala directement mu war la delloo en tant que imam jamono ji jaaxle tiit ñaawlu ndax ñaar diine mayuñu ko aada mayuñu ko soxna bi waa fàttalikul ni fii li ñuy tuddee ne Sénégal muy réewu teraanga jàmbur xamuñu ku ñëw dañ lay teral mais nga dem ba kii bokk ci yow dee ñu ne duñ ko suul parce que dafa corona mais corona mooy lan tuberculose moo gën a garaaw ay nit dëkk nañ ci famille tuberculose dee ci famille bi ñu suul leen mooy le problème ay nit corona ñu leen di yóbbu ci barab ñu ne noo duñ leen fi suul parce que dañoo corona. nit si daana sax ñu suul ko. nit ku dee dañu koy ormal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am néew bu ko romb di ñëw ñu ngi toog ci saxaaba yi mu jóg taxaw saxaaba yëpp jóg taxaw parce que mooy sang bi bu jógee rek ñëpp jóg mu jàll ñu toog saxaaba yi ne ko ah ya rasulullah néew bi du jullit yahud la mu ne dama ni dañu koy def ngir ñu màggal doomu aadama bi fu ngeen toogatee ba néew romb leen jóg leen taxaw gis nga kooku orma bi mu jox doomu aadama nee na doomu aadama bépp orma bu ñu koy jox ci dund bu deewee orma boobu lañ koy jox néew dañu lay tere nga dagg dara ci cëram xam nga yaa ngi koy junj léegi néew bu ñu toj di ko sang ñu commencé di coppati ay cëram mais loolu njabarkat moo koy def. naan ay sikkim bi baaraam yi mooy waa kañ ka nekk Touba. ñiy njabar nit ñi ñoo koy def benn am na kuñ bëgg a njabar ñu laaj leen ay cëru néew nga def ko parce que dañoo xalaatul ëllëg bàmmeel néew kenn du dagg karawam wewam baaraamam deretam lennam kenn amul sañ-sañu dagg ko yonent bi nee na ku damm cëru néew ginnaaw bi mu deewee xam mooy néew yaa ki damm cëram ba muy dund yéen a yam boo demoon dagg baaraamu néew bi dañu lay àtte kon koo xam ne yow da ngaa dagg baaraamu nit kuy dund benn la amul différence lépp lu ñuy bañ ci nit ki bi muy dund bu deewee kenn du ko def moo tax yonent dafay tere joggi ci bàmmeel dañ koy tere même boo duggee ci armeel dañ naan la del xool fi ngay teg sa tànk bul ko teg ci kaw bàmmeel parce que bu doon dund doo dëgg ci kawam moo tax bu deewee doo dëgg ci kawam néew kenn du cabinet ci kawam kenn du tuur ndox ci kawam kenn du raxasu sax diine da koy tere nga def ci kaw néew wala bàmmeel bi sax jël bi ci boppam yooyu yëpp dañ la ko tere. ñoom wis ndox ñu ciy def. waaw mën nga wis mais bu raxasu xam nga raxasu da nga jël sa tilim di ko sotti ci kawam. nit bu doon dund boo raxasoo ci kawam da ngeen di jote. yonent bi ne même bu deewee bu ko def lépp lu ñuy ormalee nit ci dund nee na nañ ko ormalee nit bu deewee. nit dee ñu war ko suuli ñu téye ko di ko lëw-lëwee di sànni ay xeer naan bu leen ko fi suul mais loolu fan lañu ko teg loolu aada nanguwu ko diine nanguwu ko te nag wax dëgg yàlla ñi koy def nañu xalaat seen ëllëg ñoom xamuñu fan la ñuy mujj mën nañu dee bu ñaaw am na ñoo xam ne ku leen toroxal di nga ko gis ñi ngi bëgg a soppi jikko sénégalais yi sénégalais melul woon nii soxorul woon iñaanul woon siisul woon soo masaani génn àddina sa lépp ñoo koy yor mais man riir mii ma gis léegi non dama ci tiit diw fii la bokk waruñu ko fi suul diw bu deewee ñu dagg cër yi diw dafa corona buñ ko fi suul moo tax daal en tout cas Sénégal ñi ngi koy soppi bu ñaaw nañu defaraat jikko yi soxna bi baax